bismillaahi maa ngi door saa way fas yéene muy wey bis bu set ci kër yi daam ko ñëw na noppalal sa yëf yi ma ne ko Bamba noppalul xéewal yi sëriñ bu mag bi noppalul xéewal yi looloo waral ma topp koog saa way sëriñ bu mag bi noppalul xéewal yi saa way fi mu ne ma ngi mel ne tool yi man defe naa njariñi Sëriñ Tuubaa na am leeral na may bir baati nan aw baana moom rekk laa ji moo waral may xëy di góob man sant naa ko moo waral kenn du ma xeeb kenn du ko yaakaar ñàkk yaakaar abadan mu masa dem sa géej ga ñëw àndaale daa Cheikh Bamba moo jëkk yiw moo seetlu roy na Mustafa sallallahu alayhi rabbu kama safa Cheikh Bamba moo jëkk yiw moo seetlu roy na Mustafa sallallahu alayhi rabbu kama safa yaa jaamu Yàlla yaa ko sopp Mustafa salla alayhi rabbu bil xulafa Cheikh Bamba moo bëgg Yàlla moo di soppe Mustafa raw na ci moom ñi nekk fii ak ña jafa moo mosa moy moo sonn ngir Yàlla borom ak yoneenam Cheikh Bamba mas la tooñ menn morom Cheikh Bamba moom la nu yaakaar Cheikh Bamba mooy ki ñàkki bàkkaar Yàlla bu nu yaakaar nun ko làqi bàkkaar Cheikh Bamba moom la nu yaakaar Cheikh Bamba rekk a ñàkki bàkkaar Yàlla bu nu yaakaar nun ko làqi bàkkaar moom la nu topp Cheikh Bamba moom la nu topp Cheikh Bamba moom la nu topp Cheikh Bamba moom la nu topp moonu moom mooy jàmbaar moom dong lañ dërloo te mooy ki doy nu waar man su ma dee sa dal ko ay juróom-ñaar ci ay bayit gisi ma yam mu doy ma waar looloo waral mana sëriñ bi raw na Alaaji Mbàkke nee na may ñëw na looloo waral mana sëriñ bi raw na Alaaji Mbàkke nee na may ñëw na man maa ngi sant ak gërëm sëriñ bi bari na saa may setal na xol bi wax naa ba sonn woote naa ni naa ca kaw xasida yi ñooy alxuraan saa baat ca kaw wax naa ba sonn woote naa ni naa ca kaw xasida yi ñooy alxuraan saa baat ca kaw Cheikh Bamba Cheikh Bamba Cheikh Bamba Cheikh Bamba def na ci mbiram nañ koy durus fuñ man di tollu bu ñu daay te bu ñu daas xasida yi ñoo yor la Cheikh Bamba yoroon Cheikh Saali woo mottali yëf la manqué woon xasida nag lu manoon tey jii la koy gën a man ku man di doon la ko tee dem moo ko def ci xolam xasida nag lu manoon tey jii la koy gën a man ku man di doon la ko tee dem moo ko def ci xolam wa rahmatan wa barakatan minallahi badi xërima